raam loona kàngee mi fi wan daanu ne bari fi newoon niroom amul ci xarnu bi sharop andaari xam-xamam masebu caana tel wujëm ayam nga suura na ñooñu wujëm amul ci xarnu bi fekkoon nga dab yi ne xareet mu soppi leen wa tey sareet du leen gëneel bañ ne sareet wàccu na moog waa xarnu bi talib na mooli feesi taax te xalimaam du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàtteleb ci xarnu bi day duusu donga ey detang duusay jalaañu ci denam mu jee giril waandi jënam te mu safer ci xarnu bi mbambaa di geej gu tabbi geej fekk ba geej gu ne ko ngiij mu di caleer yaa ba ne giij ñi bi sool xarnu bi lu baax du baax ba weesu baax waaye sëriñ bee jàll baax baax a ngi yem fi xotti baax baaxaale gaayi xarnu bi waaju la sopp dal li baax waaju la wedi dootu baax waajoo gërëm muy gandi baax waaye ko war na xarnu bi ku weddi lii demal la gan ishaadi mbar mu manu gan yaaram la wuute naak sagan bamba ko ñaak ci xarnu bi ngëneeli di am yi gën a tuut xel munu koo takk di root mbaa xalimaa ki daayi xoot lottal na mboolem xarnu bi xar baax la raw na kuy qiyaas lu xel da julde sukoraas fugraas raw na góoru faas cakkaa ñi teewi xarnu bi moo jaraway bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ñi daawel caraw ngir li mu def ci xarnu bi Seex Bamba yaa bari njariñ fëringa wute nga ak këriñ sëriñ si aadi seen sëriñ yaa mën a leeral xarnu bi sëriñ si ñoo doon fatafoor sondeel li meneb lumière jant la mu om foo xona weer leeram gi dar na xarnu bi Cheikh Bamba yaa di manduwaar waaj yoo tabbi doo tureer yaa jant say gaay di weer leeri gëndoo ci xarnu bi num soobu nan la jàllenu waay mbàkke bul dem bàyyinu yowmal qiyaam yo baalenu tiyoobu mboolem xarnu bi Cheikh Bamba yaay ngeen di kenu sa jën yi doy nañu dono soo doon fetal di ak kanu say bala mokkal xarnu bi leehi wéer nan ci yow mooy nan ci yow lu mën a xew ngeen urwatul saadu sew deesu ko dog ci xarnu bi Seex Bamba yaay ngeen di wurus foo genn xànjar dal di ruus gor su la waaji dootu ruus doy nga takkaayal xarnu bi def nan la nag ngay sunu takkaay di sun biting di la jaay yaa gëni baay gëni na jaay yaa gën xarit di xarnu bi Seex Bamba yaa deb li bi door lambur de wuute na ak coor sëriñ si soobu ñi sa mboor njëkkoon ñu naatal xarnu bi Seex Bamba yaa nu mat boroom fekkoo ci àddina moroom tooñoo borom tooñoo morom til nu tooñi xarnu bi buur yàlla jox na lay mi daay diiwaan ñi xam nañu sawaay waajoo gërëm këram du daay yaay kerkeraanub xarnu bi Seex Bamba yaa di kerkeraan ku jëm ci Yàlla na la ñaan sooroon tur di alquran yaa boore booti xarnu bi def na la geeg bu dee fi yéeg te def la mbër mu dee fi deeg keleng mi nga bari jeeg sabal ci mboolem xarnu bi yàlla la jiital ca xadim tudde la ahmadul xadim jiitu na adama ak doom jiitu na mboolem xarnu bi yow ma ajaaba bi bale أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne ni yéen bàyyi xel Baol Média ci Facebook bi ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu baax di leen jaara di leen baal wàq bu baax te di leen baal wàq waaye itam ñi nga xam ne ni ñoo ñuy seetaan ci xel ko mate ci YouTube ñoom itam ñoo leen jaar baax di leen jaajëfal baax di leen jox seen wàccuwaay di jël bi ak ziyaar bi jiital ci zaayibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Basir di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye di nuyu bu baax a baax Serigne Cheikh Mbàkke ibnu Serigne Salihu di ko nuyu di ko ziyaara moom itam di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem koo xam ne nii yaa ngi ñuy bàyyi xel suñu directeur Mouhamadou Diop Thiat ñu ngi koy beral nuyu bu baax di ko ziyaara moom mboolem waa kër gi soxna Warxa Fall soxna Koddu mi nga xam ne ni moo nekk ci wàllum xarale gi moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaara tey ñaan suñu kaddu fekk ko ci jàmm incha allah mbokki internet yi di leen belal nuyu bu baax a baax ak ziyaara fu ci waaye nekk ci biir réew mi wala bitim réew yéen itam di ñaan sama kaddu fekk la si jàmm incha allah mbokk yi seen émission Hilmul Kitab
ngeen ci ànd ak seen bokk seen xarit Seydina Ousmane Sorong su ko defee numéro baa noonu ngeen gis ci titre bi da ngeen mën a ànd ak ñun fu ci waaye mëntu nekk incha allah rabbi ñu mën leen a firil seen i gént mën leen seetal wax leen seen tabian wax leen seen sarax itam wax leen bis yi nga xam ne nii moo leen gën a jubu incha allah ñi nga xam ne nii itam dañoo bëgg a dugg ci wàllum nisaaw maanaam mbiru soxna incha allah te bëgg ci am a gindeeku ñoom itam mën nañoo woote ci 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah ñoom itam danañ mën a ànd ak ñun ci li nga xam ne nii mooy liggéey bi kon mbokk yi incha allah rabbi loolu mooy kii bi waaye itam di jaajëfal bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Basir di ko ziyaare bu baax a baax di ko jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii defati na ko muy ndamal ummu islam bi yëpp di jaal bu baax a baax mboolem kilifa diine yi nga xam ne nii ndeysaan jóge na bu yàggul ahlu canaba ak ahlu laayeen di leen jaal suñu kilifa yi nga xam ne nii ñàkkate na leen ku wax kilifa yooyu itam sa xel dem ci weer wi nga xam ne nii wala at mu bees mi nga xam ne nii moom lañ dugg te itam at mi ku ko wax sa xel dem ci li ñuy wax saraxu at mi incha allah saraxu at mi dafa am solo mbokk yi dañ leen ko wax ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax ndax saraxu at mi itam mbokk yi sarax la boo xam ne nii ku ko def ku ne sa borom subhanahu wa taala mën na la cee musal lu bëri incha allah bi danañ ko yaatal wax leen saraxu at mi mooy lan ñu bàyyi ci xel waaye itam at mi suñ borom subhanahu wa taala nag mbokk yi mooy def lu ko neex lii may wax nag kum neex gëm kum neex a wéddi waaye ñu bàyyi ci xel bu baax sarax bii incha allah ñu def ko te kenn ku ci ne nga jéem ko defal sa waa kër su boobaa itam dana la dimbale ci lu bëree bëree bëri sarax bi dafa am solo xam naa sarax bi danañ ko ubbee incha allah waaye itam mbokk yi di wax ne xel mu nujum bu ñu ko waxee mooy xam-xam bu yéeme bu doy waar boo xam ne nii mën nga cee xamee lu ne mën nga cee amee lu ne waaye itam mën nga cee xamee li nga xam ne nii itam mooy sa mbiri tey ak ëllëg incha allah rabbi kon xam-xam boobu kat xam-xam la bu am solo buñ ko fooyee nañ delluwaat li ñuy wax cosaan fexe ba xamaat incha allah rabbi li nga xam ne ni moom la ñu waxtaane mooy lan ak itam doomu aadama yi naka la ñuy def incha allah rabbi ba mën cee jariñu ci xam-xam boobu gannaaw bañ nuyoo siyaara seen bokk seen xarit la Seydina Ousmane Sorong bu Serigne Saliou moo nekk ci waxukaay gi askan bi nekk ci déglukaay gi ak sitaanukaay gi waaye itam soxna koddu seen nekk ci wàllum xarale gi incha allah rabbi kon nañu def mooy lan ànd ak yéen ci li nga xam ne ni moom la ñu bëgg waxtaanee. yoon ma nga aw su ko xamal mi def jomm na mboolem xarnu bi diggante mulkeeg malakut ba sarkete jabaroot kenn musta boole seeni mbokk yi fi ñu ubbee waxtaan wi tey incha allah rabbi mooy lu jëm ci wàllum at mu bees mi ku wax at mu bees mi nga ne at mi fan la taxaw at mi kat fi mu taxaw day am solo nit ñi xam ko muy benn fanu talaata la mbokk yi talaata yéen ñi nga xam ne nii ay sëriñ ngeen di yëngu ci wàllum xel mu asraar xam ngeen li ma bëgg a waxtaanee mooy lan xam ngeen li ma bëgg indi mooy lan waaye itam yéen ñi nga xam ne nii da ngeen ñuy bàyyi xel déglu leen baax a baax ndax gën ci mën a sukkandiku xam li ñuy wax mooy lan benn fanu talaata dafa nekk bis la bu yéeme boo xam ne nii mbokk yi képp koo xam ne nii day borom bi subhanahu wa taala dogal na mu fekk la ci kaw suuf su boobaa nag war ngaa góorgóorluwaat bu baax a baax ba sarax yi nga génne ko kem ni nga xam ne nii moom lañu ko waaj a waxee ndax dañ lay wax ne la weer wi saa yu at mi saa yu taxawee bis booba dafa am ay sarax yoo xam ne moo ci gën ci at mi nag maanaam lu mu gàtt gàtt fexe ko jéem a def dana la dimbale moo xam ci benn fan bu njëkk bi la ñaareelu fan bi wala ñetteelu fan bi wala ñeenteelu fan bi wala foo ci mënti toll incha allah rabbi fexeel ba def ko loolu mooy lan talaata su weer wi feeñee day tegtale ne atam sunu maam aadama la at mooma suñ ko waxee mbokkee xam ngeen at mi kat dana xaw a yéeme lool lan lañ ci war a mën a def génn sarax sarax boobu itam saraxu lan lay doon ñu la sarax bi saraxu papier lay doon muy kiit yu weex yi nii xam naa kiit boobu su ma nit nii da ngeen ko gis yaakaar nan lu waaye xamade bu ñu ne kiit bu weex da nga xam kiit bu weex mooy lan kon nag kiit bii nga war a génn sarax incha allah rabbi ban lim la waxul la benn lim waaye loo ci mën baax na soo mënee ñetti kiit baax na soo mënee juróom-ñaar baax na soo mënee 70 fooy baax na waaye itam soo mënee li nga xam ne nii mooy 700 papier baax na soo mënee paquet baax na kem la nga xam ne ni yow may saraxe yaa ko man génn loolu incha allah rabbi
loolu day am solo bu baax a baax ndax suñu waxee atam sunu maam aadama alayhi salaam at mooma kenn ku ci ne boo sañoon lépp loo xam ne lu yàq la dañ la sori du la jege kon moo tax bu ñu la waxee sarax bi nag rek waaye fexeel ba def ko fexeel itam ba yaatal ko waaye yéen ñi nga xam ne nii ñuy bàyyi xel ci Facebook Baol Média da ngeen di partage bu baax ndax nit ñi mën ñoo bàyyi xel waaye ñi ñuy seetaan ci Baol Média itam partage leen bu baax ndax li ñuy wax dafa am importance jullit ñi dañoo sonn adduna bi dañoo sonn adduna bi dañoo def li ñuy wax tampi pal mooy wax tampi saraxul itam noonu lay wax tampi mu ni sonn naa waaye ñëpp sonn dafa mel ni li ñuy waaj a wax buñ ko waxee da ngeen koy jël ngeen defal ko seen bopp incha allah rabbi kenn ku ci ne nag bu ko mënee def ko di ëpp di solo mooy lan saraxu papi yooyu booba kenn ku ci ne na nga ko génne nga saraxe ko na nga ko génne nga saraxe ko ndax at la moo xam ne ni day mbokk yi day am na ci loo xam ne ni wax ko ci télévision du yomb waaye dana métti lool ci suñ mbokki góor ñi ñun ñi nga xam ne ay góor lañ dana xaw a métti ci ñun lool dana xaw a doy waar ci ñun lool waaye nag dana nekk at moo xam ne ni day dana baax lool ci mbokki soxna yi dana neex lool ci mbokki soxna yi kon ñoom itam soxna yi duñ góorgóorlu incha allah rabbi doyut ñi nga xam ne nii su ma ko mënoon a tënk xam nga neex moom neex la ñi nga xam ne nii pour am borom kër dana jafoon saa borom mën na leen ci dimbale bañ am ko waaye itam lu ci mel ne wàllu am doom jafe woon leen waaye lu ci mel itam sëy yi nga xam ne nii dafa amoon ay banga saabara subhanahu wa taala mën na koo saafara ci coobareem suñu waxee daal mën naa neex ci atum jigéen ñi la mën naa neex ci ñoom neex moom paase wul neex kenn ku ci ne nag da ngay ñaan yàlla booy sarax bi ñu wax la insha allah rabbi saabara subhanahu wa taala mën a neexal li nga xam ne ni mooy sa adduna insha allah rabbi waaye itam baaxal sa àllaaxira neexal sa adduna baaxal sa àllaaxira xam naa mbokk yi dañu ubbi antenne bi bu ko defee itam ñi nga xam ne nii dañoo bëgg am lu ñu leerlu insha allah danañ mën a jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah soo ñëwee ñu seetal la wax la sa tabbin wax la sa rawaan waaye itam wax la sarax yi nga xam ne nii moo gën ci yow incha allah su fekkee itam da nga am ay gént incha allah rabbi ba léegi mën ngaa jaar foofu ci 88 628 19 05 dañ leen baaxee itam secret boo xam ne nii bu baax loola ci diggante bay na rijaale wa nisaay maanaam bay na rijaale wa nisaay diggante góor ñi ak jigéen ñi rawat ne ki nga xam ne nii dafa am soxna te soxna soosa kat digganteem ak moom dese naa neex xaw na am ay bang kooku itam incha allah rabbi danañ ko jox ay tegtal waaye itam danañ jox ñi nga xam ne nii dañoo bëgg xam li ñuy wax seen zarax naka ngay def ndax gis nga jamono bu ci ne man nga am sarax yoo xam ne ne boo tolloo si jamono boobu mën nga ko defal sa bopp génneel ko sa bopp sa borom subhanahu wa taala jàppandal seen mbir loola mooy lan incha allah rabbi dina ko baaxee lii rek lay soxla sa tur ak sa tur waajur bu jigéen da nga koy adat incha allah rabbi su ko defee nga génne dana am sarax bu mu la wax nga génn sarax booba sa borom subhanahu wa taala mën a jàppandal say mbir nga nekk si jàmm ak salaam incha allah rabbi loolu dañ leen ko baaxee bu ñu ko taabi may itam danañ leen indiwaatal yeneen yu am solo lool kon mbokk yi jënd leen kër di te ñëw am na ñun ci téléphone bi 88 628 19 05 émission bi yéenay borom li ngeen bëgg ñu waxtaanee ko mën ngeen dugg itam ne bëgg nañ Seydina Ousmane waxtaan bi kat nga dolli ci lii ak lii ak lii boobaa dana gën a am solo bu baax a baax ñu mën koo waxtaanee incha allahu rabbi kon bu ñu doon ubbi waxtaan bi dañuy wax ne tey jii boo xoolee ñu ngi ci guddik aljuma waaye ban heure moo jot 20 heures jot na ba tegal 50 minutes maanaam juróom fukki simili ak benn kon su boobaa la ngay wax mooy guddi gi nga xam ne nii kat mooy guddi aljuma mu mel ni heure bi nga xam ne nii moo ci war a lee itam day am solo nit ñi xam ko ndax soo ko xamee dana la dimbale ci lu bëree bëri incha allah rabbi kon dañ lay wax ne alxames fi mu toll nii 20 heures jot na ba tegal juróom fukki simili ak benn biddiw bi taxaw mi ngi tudd soxal kon biddiw bi dafa mel ni xaw naa dëgër tuuti xam naa yéen ñi nga xam ne ay zonal ngeen baal ñu rek waaye dañuy leer xaw naa dëgër tuuti waaye bu ñu demee tuuti rek dañ gis na zonal moom kat day daal di wàcc ba wàcc kan mooy yëg mustari biddiw la boo am doole mustari bu wàccee muriix mooy yéeg ay sam si topp ci suxaratu xutaar yi xamara zonal door a ñëwaat waaye zonal buy ñëwaat nag dana xaw a sori guddi gi waxtu 3 heures incha allah rabbi ci lay ñëw loolu ñu bàyyi ko xel bu baax waaye itam soo demee ba suba ci aljuma ji biddiw bi génn fekk moom la ñuy wax soxratu itam moom mooy ànd ak aljuma ji mooy biddiwu aljuma ji incha allah gaaw itam noonu gaaw kon gannaaw suba biddiw bi nga xam ne ni jamono bi may àddu mu ngeen di teewlu moo taxaw
kon biddiw boobu moo war a génnaat incha allah ñu bàyyi ko xel bu baax a baax léegi nag su fekkee da nga bëgg xam sa rawxaan yan sarax lay laaj naka nga war a def xam naa ubbi na leen antenne mbokk yi ngeen mën a jaar ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 incha allah ku ci jaar rek dañ la mën a ubbil antenne bi xoolal la waaye itam gis nga mbokk yi li ñu waxtaanee ni mooy xel mun na jóom maanaam xam-xamu biddiw xam-xam la bu garaaw gis nga loolu nit ki sax boo ko ci seetal am na ci xawaatim yoo xam ne nii xaatimu musalaas la da nga ko war a dugal muy juróom-ñeenti bunt yooyu kenn ko ci ni itam am na laay yoo xam ne nii incha allah rabbi beneen yoon dinañ ko indiwaat te leeral leen ko bu baax a baax di leen xamal mooy lan laay yooyu wala xale kat na bànni aadama wa xamal naa fil bar wala bari war sax naa min taybat wala xale kat na bànni aadama rek wala xa danañ si ñëwaat daal bëgguñoo wax dëgg waaye danañ si ñëwaat incha allah ndax day am solo lool nit ñi xam loola mooy lan su ma waxoon sax li ma doon wax léegi sax bu mel ne su ma waxoon ne naar yu dama la kon naa yaa naari ko ni waaw loolu laa bëgg a wax su ma demoon ci wàllu xel mun nujoom ci tabixa naar yu dama naan xul naa yaa naari ko ni bardan wa zalaaman xalaa ibrahima kon kooku day laay jooju day gis ne day wax ci wàllum naar yu waaye day dëppoog tabixa naar yu nga dem ci turaabi yu lan lay wax inna masala xeese xindallaahi ka masale aadama xalaxoo min turaabin ñëw na léegi foofu nga gis ne laay boobu day dëppoo ak ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ahlu turaab yi kon loolu day am solo lool waaye itam boo jógoon ci li nga xam ne mooy turaab bi dem ci ahlu hawaa yi maanaam ngelaw lan lay wax fa asba xasiman tasalu riyaaw wa kaana allah ala kulli shay'in muqtadirin waaw fa asba xasiman tasalu riyaaw su waxee riyaaw rek ngelaw ñëw na foofu lan la wa kaana allah ala kulli shay'in muqtadiran wa kaana allah ala kulli shay'in muqtadiran kon tam foofu da nga gis ne ahlu riyaaw ñëw nañ maanaam ahlu ngelaw ñi nga xam ne ngelaw lañ ban moo ci topp maa yu soo demee da nga dégg mu ni kama in anzalna min az-zamaa'i faxtala bi nabaatu lard lan la wax foofu kama in anzalna min az-zamaa'i faxtala bi nabaatu lard kon moom itam ñëwaat na ba léegi loolu nekk na loo am solo lool incha allah rabbi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon alxuraan nekkante kat lem doon wax naa ne moom alxuraan bàyyiwu dara waaye itam boo demoon ci xawaay yu da nga gis ne ki nga xam ne ni itam bu doon takk soxna diggante naar yu moo gën ci moom wala turaabi yu wala maay yu yooyu yëpp mën nga ko ci xamee incha allah rabbi waaye itam mbokk yi ñuy wax ne nit ki war nga xam yan sarax mooy sarax yi nga xam ne nii moo gën ci yéen xam naa loolu benn parenthèse la boo xam ne ne dama noonu naa taxu tuuti laaral ko ci ñi nga xam ne nii ñoo bëggoon a xam laay yi nga xam ne nii ñoo jàpp li nga xam ne mooy kii kon damay ñëw àndaata yéen ci li nga xam ne nii mooy sekk lañ la waxoon ndax loo xam ne day tax diggante ñaari way dencante neex loolu incha allah rabbi moom lañ ne waaj wax waaye itam loolu mbokk yi dañuy ànd ak yéen ci antenne bi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 incha allah mooy bu mu jokkoo gi su fekkee da ngaa bëgg sa soxna am ci yow cofeel su fekkee da ngaa bëgg sa soxna am ci yow cofeel lan ngay def mbokk yi lu yéemi la am na yu si yomb am na yoo xam ne nii xaw naa dëgër waaye lii solo sa rek mooy ñaan man koo jariñu incha allah bi soo bëggee sa soxna am si yow cofeel soo déwee sa sàkkara geresu kéwél xam ngeen kéwél geresu kéwél ngay jël nga diw ko sa sàkkara incha allah bi boo ko defee boo jaxasoo soxna rek cofeel dana daal di juddu foofu incha allah bi muy geresu kéwél soo boole moom rek incha allah bi saa borom subhanahu wa taala dana def cofeel daal dam fa soo diwee itam li nga xam ne mooy derte muus naa derte muus ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum sacrifice ñoom ñoo koy gën a am waaye nag bu fekkee na sa soxna am si yow cofeel rek moo tax ngay rey muus moom li laay war a sori mënu ko def ndax mën nga am yeneen yoo xam ne ni bokkutul lool waaye rey muus sànni ko suñ borom subhanahu wa taala bëggul ko yàq gis nga dañ lay wax ne la garab sax boo ko romboo su fekkee ne cere garab gi amoo ci soxla bul rocc cer ya bàyyil noonu
waaye ray muus ngir cofeel rek loolu yaakaar naa jëru ko dañ leen jox yeneen yoo xam ne incha allah rabbi boo ñu toppee am solo mu ni soo defee zungufu sunguf ànd ak la sa soxna maanaam sunguf si nag lan la xam naa sungufu xaax coy waaye bii sax bu ñu la ko waxee dana xaw a jafe ci yéen tuuti waaye dañ lay jox beneen rek soo defee si sàkkara wextanu ganaar gu jigéen wextanu ganaar gu jigéen incha allah rabbi boole ak moom nga am cofeel kon la ma la waxoon day daal di ñëw bul rey muus ngir sa soxna am ci yow cofeel waaye nag ngay def liñ la wax nii moom ngay def incha allah rabbi ganaar boo ko reyee da nga ci am yàlla am ci yàlla ndax da ngay lekk yàpp waaye jël la nga xam ne mooy gares ga nag diw ko su boobaa itam ganaar gu weex lay doon incha allah rabbi yéen ñi nga xam ne nag du ngeen rey su boobaa yow bul ko reyal sa bopp waaye joxal ku la rey mën ngaa wut koo xam ne moo lay reyal incha allah rabbi nga jël garesu ginaar googa nga diw ko sa sàkkara booloo ak sa soxna incha allah rabbi moom ci yow ci fel soo déwee sa sàkkara zawum li ñuy wax ci piir maanaam benn rab la boo xam ne rab bu yéemi la booloo ak soxna incha allah rabbi dana am ci yow cofeel rab boobu xam naa daanaka jërul leeral baax ndax am na si ñoo xam ne ni dana jafe ci ñoom waaye soo diwee wextanu til la booloo moom incha allah rabbi muy sa soxna soosu ba léegi dana am ci yow cofeel gu yéeme xam naa ñi nga xam ne nii moom ay célibataire lañ danañu wax ne man dana uti soxna ndax sama soxna gën a am ci man cofeel waaye ñi nga xam ne nii itam yoroon nañ soxna te cofeel ñàkk dox ci seen diggante yi incha allah rabbi mën nañ ko jëfandikoo suñ ko defee itam saa borom subhanahu wa taala mën na leen ci dimbale yéen sama mbokki sëriñ si ba léegi mën ngeen a jël loolu incha allah rabbi jëfandikoo ko doona am solo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ndax kat luy jariñ rek lañ bëgg loo xam ne nii itam dana am solo su fekkee loolu du itam ba léegi incha allah rabbi mën nañoo dolliwaat xam naa mën ngeen ko bind ci ci commentaire waaw mën ngeen ko indi ci commentaire incha allah rabbi bu ko defee te li nga xam ne ni bëgg ngeen ñu waxtaane ko waaye itam mën ngeen a yëkkati seen ab téléphone ngeen jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah 88 628 19 05 ku ci jaara bu soobee borom bi subhanahu wa taala da ñu mën a jot ñu mën laa seetal incha allah rabbi ndegam seen borom bi subhanahu wa taala sa mbiri bopp lan nga bëgg a seetlu moo xam tabixa bi la moo xam sarax bi la wala rawxaan bi wala da nga bëgg dugg ci mbiram soxna wala sax dafa am ci tawar yoo xam ne ni incha allah rabbi mi nga ci yow te nga bëgg ci ak ay tegtal wala nga bëgg ci ay ñaan lu mu ci mënta doon incha allah rabbi mën nga jaar foofu ci 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah boo jaaree foofu rek bu soobee borom bi subhanahu wa taala da nga mën a am ak géndeeku kon ubbi leen antenne bi ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 waaye itam dañ leen joxaat yeneen zikr yu am solo yoo xam ne incha allah rabbi ci biir waxtaan wi ci lay ànd dañ leen dooleel tuuti sax lu jëm ci yow mi nga xam ne nii da nga am soxna ba léegi te amul ci yow cofeel waaye lii ñu wax leen daal mbokk yi yaakaar naa ne ku ko jëfandikoo incha allahu rabbi da nga yëg ci sa soxna cofeel goo xam ne nii da ngay jàpp ne sax yéen dañ leen liggéeyoon ba liggéey booba door a toj am na ci mbokki soxna yoo xam ne nii nag la mel noonu lay sabab mooy lu jëm ci wàllum rab day def lu mel noonu di la fiiree ak sa soxna ba nga xam ne nii pour nga am ci moom cofeel dana xaw a jafe lool ndax rawa tout le temps du bëgg xelam di nekk ci ki nga xam ne nii mooy keneen ndax kam yow mi nga xam ne nii yaa yor sa soxna bëggoo sa soxna xelam di nekk ci keneen la ngay bëgg rek mooy sa soxna incha allah waxtu ne xelam di nekk ci yow waaye mu lay gën a bëgg mu lay gën a bëgg rek mu lay gën a bëgg rek mu lay gën a bëgg rek incha allah rabbi mbir mi di gën a am solo loolu lay am solo kon li ñu leen wax ni bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax ngeen mën koo jëfandikoo incha allah ba léegi lii ñu lay waaj wax jëlal soo demee waxtaanu tilla incha allah rabbi booloog sa soxna dana am ci yow cofee lool la gën nag mooy boo koy def nga def ko guddi bàyyi ba nga xam ne ni yaa ngi waajal tëdd incha allah rabbi nga door ko ca diw waaye nag boo ko ci demee itam mbokk yi da nga xam ne daal jox nañ lu yéeme gis nga lii ñuy wax rek jar na dugg ci àll bi rëbbi ay till moom am na ñu koy lekk till moom ñu koy jëfandikoo macha allah bëri na lool mu ne ba léegi soo lakkee kawar gi nekk ci
loolu est-ce que jar na wax loolu dafa yomb lool te boo ko waxee am na ñoo xam ne nii mën nañoo dem fekk jigéen ju peñe ba pare ñu jël karaw googu ñu jël karaw googu def ko nii ñuy waaj a wax te sa boobaa kat mën na yéem a ci lool waaw am na yoo xam ne moom daal nañ ko jox rek ñi nga xam ne ñoo am soxna waaye bu yombee bopp rek mbokk yi mën nañ ko sàggane da nga gis koo xam ne da koy fekk rek ne xaaral ma essayé Sénégal yi loolu lañu tàmm xaaral ma essayé xamuñ xaaral ma ñëw def léegi wax de ndax ma gis ci njariñ xamuñ kii li wax am na solo de waaye danaan xaaral ma ñëw essayé lañu xam moo tax fi mu toll nii ñu bëree bëri dañuy faju ba sonn te duñ gis résultat ndax xaaral ma xool diw ba xam la ñuy wax xaaral ma xool diw ba xam waaw lan la jox gëmoo ko da ngay taste rek suñ borom sax boo ko gëmut mënoo jariñ ci moom ndax lam lay digal doo ko def lam lay tere doo ko bàyyi mu ne soo jàngi ahum sax kon xalaw yusun fukki yoon ak benn jox ko mu naan incha allah rabbi bu bëgg la waaw soo yaatalee itam non na yem fii nii bala ñoo yaakaar dañuy fooyee xam-xam indi leen leneen waaw boo ko defee dañ leen indi leneen rek lu jëm ci wàllum nopp bii di daal yéeme lool xaaral ñu xoolal leen yeneen yoo xam ne daal mbokk yi yaakaar naa mooy ëpp ci yéen avantage su fekkee ne nit ki dafa bëgg xam saraxam nañ dem ci loolu ndax yaakaar naa ne bëgg nañoo xam bari na ñoo xam ne nii bëgg nañ koo xam te loolu itam dana am solo boo ko defee suñ la ko leeralee dana mën a leer ci yow bu baax nit ku ci ne nag bala ngaa mën a jël sab sarax di ko def sarax yi dañoo bëri yoon dafa am ci yoon boo xam ne nii ci tabixa bi ci lay wékku donte xamoo yow jamono ba nga toll tolof-tolof yi ne ci yow ba nga bëgg génn sarax soo xamee itam sa saraxu tabixa incha allah rabbi xam sarax waxaan yenn sarax la bëgg mën ngaa génn sarax yooyu su fekkee ne da ngaa xam ñaari yëpp day gën a gaaw ndax olof Njaay day faral di wax naan lu kenn man lu ne ñaar ñoo ko dàq waaw lu kenn man lu ne ñaar ñoo ko dàq waaye nit ki itam bala ngaa mën a arat il faut nga xam lan mooy arat gis nga arat yow mi nga xam ne war nga xam xel mu adat bul fooyee adat laaj la dara rek nga jékki-jékki naan mooy nangam te fekk xamoo ko bu ko def booy adat da ngay jël turu nit ki su fekkoon ne lu mel ni Ousmane la wala lu mel ni Abdoulaye wax lu mel ni Abdou boo ko jëloon tey xayin 70 la baa ñaar deel ñeent 70 plus 2 plus 4 lu mu lay jox 66 la lay jox nga ne Abdullahi kat laa soxla turam Abdullahi soo jëloon turam da ngay jël 66 laa wax de 66 waaw 66 plus 66 ndax allahu gi mooy taxaw 66 su boobaa la ban lim la lay jox da ngay gis ne kat moom da lay jox 142 Abdullahi te maa jël waaw nga jël bis bi bu fekkoon ne lu mel ni dimanche la da nga naan dimanche mi ngi taxaw 44 léegi nga ne dimanche 44 dala jox ci misaal 186 nag da nga ciy plus 9 soo si plusee 9 nga koy wàcce soo si plusee 9 nga koy wàcce di ko wàcce ba mu jeex suba da nga bu fekkoon ci misaal 195 la ma wal na tuuti rek ngir yi ñuy seetaan ci Baol Média mën a xam li ñu leen wax mooy lan waaye dem dañuy seetaan ci Khelcom TV da ngeen xam li ñuy wax mooy lan 195 laa la wax 195 nga mooy ci lañ ciy mooyee man nag dafa am calcul bu may jaar xam naa calcul boobu su ma ko bëggoon a jàngalaat dana gën a yéeme waaye dama lay wax ne den mooyee par 9 rek suñu demee ba jëmee jamono ba nga maîtrise bi incha allah rabbi boo waatee danaa la ko leer la boo defee boo mooyee 75 lay taxaw nga mooyaat ci suba da nga gis ne li moom mooy 75 5 bu ko desoon maanaam bu fekkoon ne da nga jël Abdullahi ak bis bi ci misaal aljuma soo desee 5 da lay wax ne saraxel ndawal gu am rek mën koo sarax incha allah ndawal gu am rek mën koo sarax incha allah bi baax na ndawal gu am mën koo saraxee waaye itam doo yem ci sarax li nga xam ne ni mooy ndawal kese ak lan ak mburu xam naa ñi sant siisi moom ñu ngi commencé muñ naan ndawal ak mburu moom mën nga ma koo sarax taxarkaal kon ndawal ngay saraxe ak mburu incha allah ci misaal mi noonu la rek nga ne ba léegi nga jox ma jox la beneen turu waaw
ma jox la beneen tur nga ne jëlal Ousmane boo ko jëloon lim mi la jox nga boolaal ko lu mel ni dimanche ba léegi par exemple lay wax ndax dimanche boo waroon calcul ci ngay tàmbalee samedi dimanche altine talaata àllarba alxames aljuma bis bu ci ne am na lim boobu lay jox léegi nga jël dimanche boo ko boolee da ngay gis 705 léegi nga wàññiwaat ko man dafa am yoon bu may jaar wax naa leen ko waaye yoon booba su ma la ko bëggee misaal ci kii dana xaw a yéeme lool léegi am na 705 nga mooy ci li nga ci war a mooy 145 nga mooyaat ci dalay jox 25 nga mooyaat ci su boobaa da nga gis ne 2 lay taxawaat nga xam ne tur boo si jël rek incha allah rabbi soo ko adapté ba pare boole ko bis bu mu tollool da ngay gis ne kat dana la jox benn lim léegi lim boobu 9 kese nga ci plus 9 incha allah soo si plusee 9 di ko wàññi soo bëggee nag lu gën a gaaw da ngay def ci misaal nga ne bu fekkee lim bi daa bëri ba xaw laa yéem lool nga ne man ka lim bi bala ma ko wàññee par 9 dana kii nga ne 9 fois 40 soo defee 9 fois 40 lu mu la jox 360 nga koy wàññi 360 incha allah bu fekkee daal daa nekk ay 1000 nangam nga def 9 fois 100 léegi dala jox 90 nga koy wàññi 90 boo demee ba lim bi nga soxla nag 90 mëntu cee génn nga génn foofu incha allah rabbi dem ci li nga xam ne mooy lim bu ndaw bi di ko wàññi pardon kon mën nañoo ubbi téléphone bi ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah ku ci bëgg am looy leerlu mën ngaa jaar foofu ñu mën la ko leeral incha allah rabbi bu fekkee itam da ngaa tabbi si ba léegi itam incha allah rabbi des na la mën a xoolal yow si jëmm bu fekkee sarax bi nga xam ne ni moom la ñu wax su boobaa yow dugg sil nga jox ñu sa tur incha allah rabbi danañ ko jël boole ko bis bi ñu mën la ko wàccee en direct wax la ko incha allah rabbi sarax bi nga war a génne su boobaa nga mën ci am ak génnee ko ndekam sama na borom bi su war a taxala ndax loolu day am solo lool ci nit ki 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 mbokk yi muy bu ma jokkoo incha allah ku ci jaar rek dañ la mën a dimbali ci li nga xam ne nii moom nga bëgg a sàkkoo leerlu ndegam sama na borom bi subhanahu wa taala gis nga lii ñuy waxtaanee dafa nekk xam-xam la bu yéex boo xam ne nii kenn ku ci ne boo xamal sa bopp rek da ngay mën a liggéey lu bëree bëri dafa dem ba li ñuy wax xaatimu Suleymaan ñu bëree bëri jàppal na ne xaatimu Suleymaan benn la te fekk itam xaatimu Suleymaan nekkut benn waaye lan la xaatimu Suleymaan mu mel ni am na ku yëglu su ko defee ñu ànd ak moom ci 88 628 19 05 asalaamaaleykum wa rahmatullah mu mel ni kooku rëcc na waaye incha allah rabbi dana mën a ñëwaat ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 la 628 19 05 incha allah gis nga mbokk yi bu fekkee da ngaa bëgg a xam yow si jëmm mëno lii ñuy wax mënoo ko waaye bëgg nga ko la ko defal da ngay woote 88 la 628 19 05 nga jox ñu sa tur incha allah rabbi ñu boole ko ak bis bi wax la sarax bi nga xam ne nii moom nga war a génn soo ko defee nag saa baram subhaanahu wa taala man laa dimbale ci benke ñanke yi nga xam ne nii moo ci war ne gis nga dafa am tawat bu ne ci yow tawat boobu xamoo lan la wala sa yaram day faral dis wala da ngay faral di tay wala extra extra te xamoo lan la ba léegi jaar ci 88 6 28 19 05 incha allah 88 6 28 19 05 soo ñëwee ñu mën laa xoolal wax la tawat boobu incha allah rabbi wala ñu jox la ay tegtal yoo xam ne nii soo ko defee suñu borom subhanahu wa taala mën na laa dimbale tawat jooju incha allah rabbi nga tàggu ak moom am na si ñoo xam ne ñoom pour ñu am dara day jafe lool luñ yor day gaaw a dem maanaam dara du toog seen loxo dara du toog seen loxo luñ ñëw day mel ni xalu safar dañuy yàkkam sax mu génn loolu dafa am koy sabab la gi sabab bëri na lu ci mel ni arab dana ko def lu ci mel ni cat dana ko def xam naa cat moom nekk na lu yéeme ndax cat dafa bëri loo xam ne da ciy laxasu moo tax daal kenn ku ci ne na ngay mën a def incha allah rabbi ba borom subhanahu wa taala dimbale la ci la yàqal
te du nekk lu araam soo ko mënee def ko ndax yor nga njaboot ba nga loo leen dundalee amoo loo leen dundalee wala saa borom sax dimbale na la waaye rek loo yor day gaaw a dem dafa am ci doomu aadama bi ñoo xam ne ni lañ yor il faut muy génn seen loxo lañ yor soo taxawee seen loxo du baax il faut ñu koy joxe leneen mën a ñëw loolu lañ ko war a xam il faut ñu koy joxe leneen mën a ñëw incha allah li ci kaw il faut mu wàcc suuf soo ko defee soo wàccee leneen mën a ñëwaat la am ñoo xam ne ni li leen tardel mooy lan nay la am ñoo xam ne li leen tardel mooy lan soxor te nit ki boo soxoree pour la nga bëgg nga am ko dana jafe ci yow kon nañuy dimbalante te yàlla rek a tax te bàyyi li nga xam ne ni mooy kañaan sëriñ Mama Ndiaye bisimilah. takkaay xarnu bi def nan la nag ngay sunu takkaay di sun bitim li la jaay yaa gëni baay gëni na jaay yaa gën xarit yi xarnu bi Cheikh Bamba yaa dib li bi door lambur de wuute na ak coor sëriñ si soobu ñi sa mboor njëkkoon ñu naatal xarnu bi Cheikh Bamba yaa nu mat boroom fekkoo ci àddina moroom tooñoo borom tooñoo morom til nu tooñi xarnu bi buur yàlla jox na lay mi daay diiwaan ñi xam nañu sawaay waajoo gërëm këram du daay yaay kerkeraanu xarnu bi Cheikh Bamba yaa di kerkeraan ku jëm ci Yàlla na la ñaan sooroon tur di alquran yaa boole booti xarnu bi def na la geeg bu dee fi yéeg te def la mbër mu dee fi deeg keleng mi nga bari jeeg sabul ci mboolem xarnu bi yàlla la jiital ca xadim tudde la ahmadul xadim jiitu na adama ak doom jiitu na mboolem xarnu bi yow ma ajaa baabi bale tubaabi ji wuyoo wala la Bamba 88 la 88 la 628 19 05 88 628 19 05 incha allah ku ñëw rek danañ mën a ànd ak yow ci li nga xam ne nii mooy sa yitte da ngaa bëgg ku la seetal wala dafa am soxna soo xam ne nii moom nga bëgg takk soxna incha allah rabbi bëgg ku la ci gude ak yeneen yu ni mel mën ngaa na ñun ci 88 628 19 05. moo jàpp seytaane welang ba tar koreandi ca gabong ñibbi soo ko xarnu bi xataltu fil baaru lain kabkabonat bun amin maa lemin wala xamin moo ka waxoon waa xarnu bi yonent bi ahlu badar ñoo dàkku quartier kawar seytaan armee li char labbi daw ci xarnu bi gabong ñi xam nañu biram galwaa ñi xam nañu biram lambar na seer na biram seere soor na xarnu bi keroog labbi na waaw maarabu bi bu leen ci gaaw leelem gi sar naa samaaw sar na ci suuf si xarnu bi tubaabi naa ko nan maro soldaar si naan kabun mero labbi naa kabun waro ñi bil yilif nga xarnu bi te gaaw ñi la asamaaw bari yëpp booloo nañ na waaw gora ngi lay na sa gannaaw ndew nga lambi xarnu bi kaaraanga yaanu ko xamal maqaama yaanu ko amal kaaraanga yaanu ko defal yaa sudaal waa xarnu bi alla kërëg jaama gorog ca dog sëriñ buura ki dak bokk ak jaamur ñëpp a jag jaaraama daam ci xarnu bi li nit ku ñuul ak nit ku weex diggante askenul jeex fu nekk daam deenu faf seex bu mën a yor waa xarnu bee bindee fii yaal fali buur ku ma saxay taal baboor di xeli attaaji foor fajoon nga aji xarnu bi soo daam si war ne ne nërëm bi daanu war ne naam ñëpp di sant kay gërëm ngir aa defar seen xarnu bi ko merci naa la merci ñoom far yaa ngu naa mojji doom wala fi ne amoo morom yaa dambe teggi xarnu bi kenn dootu dox kem li nga dox kenn dootu wax kem li nga wax kenn dootu jox kem li nga jox dara leewan nga xarnu bi limaamu Shahraane Kamal téeréem bi bambalay misaal giñ na mo 88 la 628 19 05 88 628 19 05 incha allah ku ci am looy sàkkoo leerlu wala da nga am ay gént wala da nga bëgg a jógee ci barab dem ci beneen barab bëgg xam ndax barab booba gën na ci yow waaw wala déet incha allah rabbi man nga ànd ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah da ngaa bëgg a takk soxna si kat ndax gën a ci yow wala gënu ci yow ndax jigéen mën naa baax ba pare te du baax ci yow jigéen mën naa baax moom ci jëmmam ba pare te du baax ci yow kooku itam boo ci bëgg amee gindeeku incha allah mën nga jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 da nga bëgg itam ku la seetal lan moo nekk sa tabixa bi lan moo nekk sa raxaan yenn sarax moo gën ci yow
cat moo la yàqal wala rab moo la yàqal wala def wala yu ni mel su fekkee ne da ngaa bëgg ay tegtal yoo xam ne ni incha allah rabbi dañ la koy jox nga defal ko sa bopp sa borom subhanahu wa taala dimbali la nga mën a jóg ci la nga ne incha allah ba léegi mën naa nekk. comme li ma la waxoon léegi itam ba léegi bu fekkee ne da ngaa bëgg a xam jamono bii nga toll da nga nekk ci ay jafe-jafe am na sarax boo xam ne ni boo ko defee sax bar mën na laa dimbali incha allah sarax boobu ban sarax la itam ba léegi day am solo ndax soo ko jëlee sa tur nga peese ko ak bis bi nga xam ne moom la dëppal incha allah def ko sa borom subhanahu wa taala mën na laa dimbali ba lépp nekk tawféex nga am jàmm ak salaam incha allahu rabbi sëriñ Mame Ndiaye bisimilah. ndaa tagg rasool sa man nga leen ci xarnu bi yaaraw ña daa janog rasool ngir yaa liggéey ba am wusool ba def xalifatu rasool kawe nga mboolem xarnu bi yoon wa nga aw baraw mbindeef ba def donay gën ji mbindeef mu ne su ko xamal mbindeef jomm na mboolem xarnu bi diggante mulkeeg malakut ba sar ci pii jabaroot kenn musta boole seeni boolit bamba bàjjëb xarnu bi aras la daa giseeg boroom kursi lay xame soloom di wàlla daa faley meteel di folli seebi xarnu bi moom lañu may nuurul jalaal de lu ko may nuurul jamaal mu boole koog sirul kamaal leere mi dar na xarnu bi gaa leer ca lay jëñe ci biir gi leer ci lay ñoo dénganeel kamaal ga lay faley meteel seexal na mboolem xarnu bi yàlla la daa sukkandikoo yonen la daan jottalikoo jibril daa di mandikoo ba jot ci booti xarnu bi téere yi lay wettirikoo durus ga lay moyandikoo pexe ye nooni daa jagoo ba tana nooni xarnu bi talif la daa jëfandikoo ma foo la daa gàggandikoo ikam la daa sugandikoo moo nandaloon waa xarnu bi tawil la daa xamale jaami kaale xëy subaam riwaay lay xëy ni kaam du yow du janni xarnu bi fu mu toll nag day tagg rasool du war wa tey demmi rasool du def dërëm ci te rasool mooy genn góor ci xarnu bi dem jàkka moo ko taxanoo jul ne fii rakka bëggeej añ makka ma ne ko ngeej fajlu añ na xarnu bi njool makka daal lay sigiree su ko ba léegi maa ngeen ànd ak ñun ci buum ak jokko gi 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 incha allah rabbi mooy buum ak jokko gi 88 628 19 05 88 628 19 05 ku jaar foofu ndegam soxna borom bi subhanahu wa taala danañ mën a ànd ak yow leeral li nga xam ne nii moom ngay saako leer sëriñ Mbacke Diop macha allah jërëjëf sëñ Mbacke Diop moom itam mi ngi commentaire macha allah. 88 la 628 19 05 88 628 19 05 muy buum ak jokkoo gi bu ko defee mbokk yi xam naa ñu ngi ci 21h jot na ba tegal ñaar fukk ci ay simili kon xam naa incha allah rabbi rek suñu demee ba 30 rek jàpp 40 incha allah bi dañu mën a yëkkati jotaay bi ndax nag rajo moom day am noonu lay doxee waaye daal mën ngeen a ànd ñoom incha allah rabbi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 ku bëgg ko la xoolal rek incha allah rabbi jaaral foofu ndegam soxna borom bi subhanahu wa taala 88 la 628 19 05 sëñ Mame Ndiaye. Bamba doy na waar ci yàlla ba jub xarnu bi bindee fi yëpp yam fi moom agal yëpp yam fi moom bagul bañul du xeeb di yee moo gën a wuute xarnu bi bawal akub ajoor sàmm ki baadooloo ki boor ku laaj mi jox lay semu te ne ñi des fi xarnu bi mbàkke gënal fi moom guyaar kon umi mbàkke taar bi kaar kenn du ko may sëriñ guyaar xamul ko bon ci xarnu bi tabax gënal mu ami baar angaar gi moom shabaar bàyyi genoom pataar kon du fa jóg ci xarnu bi wala fu gënal fu moomi naar ganaar genoom mbayaar kon taax njurbel du fa jaar ba def jumaa ci xarnu bi wata genoom saxaar mbani genoom daqaar rusul di yalwaan ak xaar ba yàlla jox ko xarnu bi màggat genoom saxaar ndawet genoom kibaar njaccaar genoom gumba gu taar gu jox tumam ba xarnu bi bambaay borom kun fa yakkoon moo doon ahmadul lamin moo tax amul xeje ki seen moo yar ma ndey waa xarnu bi baatin la daa fab dinu joor du mere nit bari ka door mboolem jigéenam ak góor defoon na leen ci xarnu bi tarbiyee lay yare goneem tarqiyam ak ñeneen fa moom tasfiye bari di
dee fi yéem bañ mën a womat xarnu bi giraay lay xamal goneem inaaya moo di ay jikoom wilaay defal borom cofel gu am ci xarnu bi cofel gi mooma ko xamal xam-xam bi raw na sama xel leeram gi fenn sama xol baawaan ci gaay xarnu bi moo tax ba dootuma selaw cofel gi teena maa nelaw maa ngi wëndeel na ngelaw dootuma toog ci xarnu bi leeram gi dal maa tex-texaan saaxel dem ba paraxaan manaan ba man di coroxaan di buusu gaay xarnu bi Cheikh Bamba yaa di sun imaam yalante ko sun amaam yow lan doylo ba ba saam ra mun nu mboolem xarnu bi sëriñ si wan dañoo texam ñi yenn ñeex ba xeram Cheikh Bamba moo safoon xorom safaale mboolem xarnu bi ku leen faboon tekki balaas jël Bamba tekke bee balaas kon dey muut seeni balaas Mbàkke du maasum xarnu bi xaw si mooy seeni limaan moo sàmmu antek alquran addition nan beere ñaan moo ko xamal waa xarnu bëri léegi mbokk yi ma ngi ànd ñoon ci téléphone bi la 88 la 628 19 05 88 628 19 05 incha allah di fàttali yéen a nga ànd ak Baol Média waaye itam lëkkaloo ak Xelcom TV incha allah ci biir réew mi wala bitim réew kenn ku ci ne mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 ngir lan ñi nga xam ne dañoo bëgg am lu ñuy leerlu incha allah rabbi say sarax wala sa tabeha wala sa rawaan wala sa mbiri bopp mbir mi nga xam ne moom ngay dugg bëgg ci am ak gindeeku incha allah rabbi ba léegi mën ngaa jaar foofu ci 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah mbokk yi dañ leen baaxee loo xam ne nii lu baax la ci bopp buy métti bopp buy métti moom xam naa ne soxna yi la gën a yàpp bopp buy métti bokki soxna yi la gën a yàpp dokonte nag góor ñi danañ am bopp buy métti waaye jigéen ñi moom ndeysaan léeg-léeg da nga leen yërëm lool da ngay faral di dégg ñu naan biir buy métti jigéen la jig bopp buy métti góor la jig waaye itam danay wax ne bopp buy métti ci boppam jigut jigéen góor la jig ndax lan xam naa ne métti dafa ci nekk ak coono baag dar ja ngay def da nga leen yéem lool ki nga xam ne nag boppam day métti naka la war a def tegtal yomb la ba ngeen ko mën a jëfandikoo incha allah rabbi te kenn ko ci nitam jàpp naa ne war na koo mën a defal li nga xam ne mooy boppam bopp buy métti wutal reeni xom-xom reeni xom-xom moom nga wut yow mi nga xam ne sa bopp day métti soo ko mënee bañ a jege nag bisub aljuma moo gën bisub aljuma daa ngeen gis mag ñu bëree bëri duñ ko nangoo jege ba di ko laal ci ay garab am na nag cangaay yoo xam ne moom wàññiwu dara mën ko def bisu aljuma waaw gis nga mbir alxuraan dafa wax ne fasalu ahla sikri in kuntum la taalamoon ba pare sañ Musaa Ka wax ne ku xamut laajul ku xam man xaw ma la yam te bu ñu fi toogee itam di leeral seen yit doo nga tax ñu toog fii di leeral kon li leen di wax itam mën ngeen ko bàyyi xel jël ko di ko jëriñoo bopp buy métti wutal la ren xom-xom di ko sóoroo ginnaaw boo xëyee incha allah rabbi waaw gannaaw boo xëyee wala boo ko baxalee ba pare nii rek suba teel mën koo suuru ak guddi bu ñu waxee suuroo nag lan la ñu bëri xam taxaw say tànk tiim ko waaye suuroo comme sa bopp mooy métti comme sa bopp mooy métti da ngay wut mel na mbalaan mu xaw a fatt mu diis soo baxalee ba mu bax nga tegg ko ci loolu moom nga fexe muy dugg sa bakkan yi ak sa gémmiñ gi ci loolu moom ngay fexe mu dugg sa bakkan yi ak sa gémmiñ gi loolu la ñuy wax suuru suuru dafa bëri te bokkuñ ndax kii taxaw sumi sa tubéy sol bu mag taal cuuraay di la dugg yaa ngi suuru waaye itam ki nga xam ne nii saw fas daa jukkandi maanaam bakkan yi sotti rek nga koy suur kooku itam suuru la waaye bokkuñ kon kenn ku ci ne la ngay suur ak la ngay suuru suur ak suuru da ngay dégg ñu naan suural fas yow daa jukkandi kon yow mi sa bopp di métti jëlee lii incha allah rabbi ba léegi bu fekkee sa bopp day métti te lii ñu wax la yombul la ñu bamtu ko bari ñëw continuer yow mi nga xam ne sa bopp day métti wutal la reeni xom-xom di ko zuuro incha allah bi bu ñu waxee di ko suuro ne ko da nga koy jël di ko suuro mën koo baxal ba mu bax nga jël ko di ko suuro wala su la neexee nga dëbb ko ba nga xam ne sàjju na incha allah rabbi nga jël ko di ko suuroo man ko dëbb ba mu sàjju incha allah rabbi nga jël ko di ko suuroo man moom xaw ma keneen de waaye man sama jëmmi bopp Seydina Ousmane damay wax ne képp koo xam ne nii yaa ngi suuroo lu jëm ci wàllum patante muy wàllum gàncax garab yi
wàllum garab yi na nga moytu ko bisu aljuma man loolu moom dama leen koy dénk bu baax a baax léeg-léeg sëriñ mën na laa jox dara fàtte laa wax ne la bul ko laal bisu aljuma wala moom kat jàpp na ne yow sa xel àgg na ci nga laal ko bisu aljuma ne sama mbir dafay gën a dëgër loolu day am ci doomu aadama yi am na ñoo xam ne ne ràññee loolu xamuñ ci dara ñoom lañ fexe ba def lañ leen wax rek waaye am na ci cangat yoo xam ne ndax am na xawati boo xam ne ni yow sa jëmm bu fekkee da nga bëgg soxna si am borom kër wala mu am kii soxna si am borom kër wala góor gi am jëkkër góor gi am soxna laa bëgg wax góor gi am soxna wala jigéen gi am borom kër da nga koy bindee te bisu aljuma la koy jëfandikoo kon nekkoon ne lu jóg rek nga ne aljuma du ko laal am na cangat yoo xam ne ni mën naa dox ci bisu aljuma waaye man dama leen ne moytandiku ko lu jëm ci wàllum garab ngeen koy jëfandikoo bisu aljuma kenn ku ci ne nag lam la jox moo xam lan la danaa wax itam ne képp koo xam ne ñu ngi lay jox ab wirda te ka la ko jox nangu lu ko leeralal rek waaye moytandiku wirda woo na nga ko moytandiku bu baax a baax ci misaal man tey koddu ñëw na ci man ne ma Seydina Ousmane man kat dama bëggoon nga may jox wirda boo xam ne ni su ma koy def sama mbir dana gën a baax lool sama wërsëg dana gën a ubbeeku au lieu ma jox ko lu koy jariñ waaye man dama ko jox loo xam ne man lay jariñ allahu akbar ah au lieu ma jox ko loo koy jariñ waaye man dama ko jox loo xam ne man lay jariñ muy lan damay jël sama tur ma darbu ko am na si ñoo xam ne dinañ leen wax ay sëriñ waaye ñu baan waaye du ñu sëriñ déedéet ndax sëriñ mooy ki lay teete jëmale suñu borom subhanahu wa taala ki nga xam ne dalay tane ci lu baax dala dimbale ki nga xam ne moo lay jàngal lu baax waaye bu fekkee yow sa intérêt ngay xool intérêt personnel waaye xooloo intérêt ñi nga xam ne ñoo ñëw ci yow loolu amul benn sens kon loolu nañu ko bàyyi xel bu baax a baax ndax ki ñëw ci yow dafa am ci yow yaakaar koddu ñëw na ci man Seydina Ousmane ma jël benn wirde ma jox te wirde ba ma ko jox ci man la jëm si day mel ni ki jël ab raakol roof ko ci robinet bi branché ko ci robinet bi nga tëj ka taxaw ci robinet bi du am ndox de waaye day dem raakol ba lay topp fa nga samp raakol ba fa lay sotti moo tax ku ci xamul ñaan day ku ci weddi ñaan de yaakaar naa da ngaa xamul rek ku ci weddi ñaan da ngaa xamul waaye ñaan lu yéemi la xoola yow mi toog fi nga toog jël sa télécommande sàppi fu la neex xoola télé ba fa mu nekk fu la neex nga sàppi fu la neex nga sàppi fu la neex nga sàppi fu la neex da ngay sàpp loolu day am ci doomu aadama yi waaye yow da ngay dem ci nit rek mu jox la nga jëfandikoo sax te kooka intérêt lay jiital ci sa intérêt yow moo tax léeg-léeg nit bu la joxee dara boo ko mënee adat na nga ko adat xool ba xam fan la taxaw loolu day am solo loolu ci nit ñi xam naa mu mel ne kon waxtu bi moom ma ngay xotti jëm si jeex waaye ñu joxaa leen benn secret ci bopp buy métti incha allah rabi bala ñoo tëj waaye ku bëgg ànd ñun tam mën ngaa jaar ci numéro boobu 88 la 628 19 05 88 628 19 05 bopp buy métti utal la rey na fuuf incha allah rabi rey na fuuf ngay wut di ko suuroo moom itam baax na lool ci bopp buy métti baax na lool ci bopp buy métti soo ko defee soo ko jëfandikoo rek incha allah rabi dana la dimbale ci lu bëree bëri ndax xëy na foofu kat bëri na lu muy faj daanaka day wuyu turam daa xaw a niroo ak li ñuy wax laaj moom dañ naan loo ko laaj mu jox la xam naa ko day mel ni fii la ñuy taxawal ni incha allah rabi soo ko defee itam wenti ina jot na ba tegal fanweeri ci ay simili kon dañuy tàggoo bu du tàggatoo incha allah rabi ba beneen yoon danañ fi teewaat àndaata yéen incha allah rabi jërë ngeen jëf cant ngërëm ñaan na leen seen mbokk doon seen xarit Seydina Ousmane Sourang bu Serigne Saliou moo nekkoon ci waxukaay gi soxna Koddu Seen moo nekkoon ci wàllum xarale gi waaye itam jaajëfal bu baax a baax suñu DC jërë ngeen jëf cant ngërëm ñaan na leen béggee na daan bàyyi ma leel xërnu bi moo doon tab gawan ca moom moo doon njàmbaar gi ci moom seen baay seddale jikoom seddi kuli ji xërnu bi maa gil baaraw na saayiram ndey gaaw a soppee biram mbir ma ca baaye may mbiram mu yor jaloore xërnu bi yàlla nañ ko dolli ay murit te yàlla raw pexe marit te yàlla mu jidi fariit ba toll gaa yi xërnu bi nan ñaan ci yàlla